الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبي سنت يالله بباخ دي جولي سيرنتبي صلى الله عليه وسلم دي فسيني تمل بن تيرب أمسل اللول ميتير دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها أي بند سلك عرب سينيك دول وخ كم نون لغير الناطقين بها كيك بند ما دكتور فهد عبد الرحيم دانك بركي دم لجن أدونا رحمه الله رحمة الواسعة نكنت من جامعة الإسلامية بالمدينة المنورة université islamique bu Madina Munawwara la nekkoon muy téere yu am solo lool nag ci làkku arab téere yi nag daanaka ñetti téere la am na juzu awwal am na juzu thani am na juzu thalith yépp daanaka téere bi am na ko insha allahu tabaraka wa taala kon nag ñu tàmbalee ci juzu awwal bi insha allahu tabaraka wa taala muy دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها دروس موي أي درس موي جمع درس موي دروس اللغة العربية موي لك عرب لغير الناطقين بها سنيك دلوخ كمون رمني دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها بنبجك مني الدرس الأول موي لسون بجك شتيربي موي الدرس الأول بسم الله ما وخون موي الدرس الأول موي بن لسون كون درس موي بن بي دروس موي جامو بي li muy jàngale mooy haza si arab su waxee haza mooy lan haza mooy lii muy haza nag daanaka lamboona ñeenti baat benn bi mooy mu ni haza ismul ishaara la mooy turu joxoñ la benn lil qarib ñeel lu jege li muy joxoñ tamit dafa jege lil qarib lil muzakkar góor la tamit parce que arab dafa am ay tur jigéen ak góor maanaam benn bi bokkul ak benn bi nim koy waxee lil mufrad tamit daanaka benn baat la haza benn baat la du jam moo tax mu ne haza danga jàpp ni اسم الإشارة للقريب للمذكر للمفرد لما هذا موي لي اسم إشارة موي تورو جوخن للقريب نيل جيجي للمفرد نيل بن بات لهذا للمذكر تمت غور من هذا تمت dina dugg ci li am xel ak lu amul xel muy haza mun na dugg ci li am xel comme ngante haza rajulun haza waladun haza sheikhun kii góor la xale la mag la gis nga haza ñëw na fi al aaqil ci lu am xel wala nga ne haza kitaabun haza baabun haza qalamun kon haza dina dugg ci ñaar yépp moo mu ni haza la lay jàngal li jiitu mu indi la ay misaal mu ni la haza baytun lii de kër la haza baytun gis nga haza masjidun lii de jàkk la mu ni haza masjidun lii jàkk la haza baabun lii de buntu la kon am nga haza baytun haza masjidun haza baabun gis nga lim la waxoon haza baabun lii de ab buntu la joxoñ nga dafa jege góor la
benn la mu ne haza kitaabun lii de ab téere la kitaab haza qalamun lii de big la haza miftaaxun lii de caabi la haza miftaaxun lii de caabi la haza maktabun lii de ab taabal la haza sariirun lii de ab lal la haza kursiyun lii de ab chaise la maanaam kursi yu ci arab mooy chaise bi ngay toog di weeru amma fekkee am baan la loolu beneen tur lay am maqaad lañ koy wax foofu doo fi indi kursi déedéet moo tax mu ni darsul awwal leçon bi jiitu li muy jàngale mooy haza ci arab haza baytun haza masjidun haza baabun haza kitaabun haza qalamun haza miftaaxun haza maktabun haza sariirun haza kursiyun kon lii la ñuy jël tey insha allahu tabaraka wa taala ci suñu bind bu jëkk mooy duruusu lughati al arabiya li ghayri naatiqiina biha. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.